waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal ci Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere fi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere yi ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara amaat mbégte lool ci dellusiwaat ci seen émission Xam Sam Réew. li ma koy waxee rek ku xam sam réew war a xam ñooñ sam réew goxi sam réew ak xew-xewi sam réew. ginnaaw bi nu nuyoo ziara mbokk yi safoo chaîne bi mu ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñoo ngi dellu siwaat ci juróom-ñetteelu pàcc fa ñu toll woon ak yéen ci diggante Serigne Touba ak nasaraan bi ci tuuma yi nga xamante ni bii li ko dale ci 1895 bi ñu toll ba ci 1927 ba muy tànn dëkkaale ji ak boromam ci ay tuuma rek lañ ko toppee tàggale ko ak njabootam te tuuma yooyu nag li ñuy def nii li ñu ci jublu rek mooy wane ni Serigne Touba digganteem ak nasaraan bi sababu zahir bi ci ay tuuma rek la tegu. am na noonu ak yéen ci rapport bi nga xamante ni le directeur des affaires politiques Merlin moom la bindoon ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru wax 7 août 1895 te ba bis ba dellusee gouverneur Louis Guillaume Moutet woolu conseil privé bi woo le directeur des affaires politiques ci teewaayu sëriñ bi mu jàng lii mu bindoon. ñëwoon na ak yéen ba ñuy wax ni sëriñ bi Lat Joor faatoo dafa bàyyi Kajoor waaye bàyyi na fa ay taalibeem ak ñi àndoon ak Lat Joor ba loolu taxoon na le gouverneur Clément Thomas jóg dal ci seen kaw dàq leen génne leen fi nga xamante ni bii mooy Kajoor. mu ni nag bi mu dàqee ñooñu sëriñ bi moom muy Ahmadou Bamba gannaaw bi Lat Joor faatoo dafa daal di jël yaakaaram yëpp rek teg ko ci Bawol. mu ni Bawol googu nga xamante ni aw tund la te jamono jooju ci Yaasin Joor Galo Gànna moo doon teeñ ba. mu ni nag ci Yaasin Joor Galo Gànna moomu ab ceddo la bu soxor naankatub ñoll la maanaam ab ivrogne la dem na ba ñàkk fayda ba Bawol faaleetuñ ko déglootuñ ko. moom daal jamono yooyu ñi ko jige nga xamante ni ña ngay dund ca nguur ga di ànd ak moom di nungu alali jàmbur ñooñu rek la dese woon waaye Bawol génnoon nañu ci moom. mu ni nag moom ci Yaasin moomu tolluwaayam boobu mu toll taxoon na sëriñ bii di Ahmadou Bamba am yaakaar ci ni dana mën a jël nguuru Bawol maanaam dana mës a doon teeñ. kon li ma leen wax ni tubaab yi waxuma la noonu yi bind Samba Surabali si waaye ñoom tubaab yii te li ciy doy war mooy lii ñu bindoon bàyyi fi ba léegi dafa am intellectuel yooyu damay dégg
toujours lii la ñuy cité maanaam ñoom du ñu jéem a xool tubaab bi li mu bind dëgg la wala du dëgg waaye ñoom gis nañu comme nii may def gis rapport bi di ko jàng la ca biir dañ koy nettali mel ni lu ñu gëm la ndax teeñ ca Yacine Dior Gallo Gana mii ñuy xas tey moo tax tubaab yi tubaab baaxut tubaab ñi leen noonu woon rek ñoo am fayda ndax gis nga teeñ ci Yacine Dior Gallo Gana mii ñuy xas moo ne moom di ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett ci weeru mars 1883 ba ñu teggee Lat Joor ci nguuru Kajoor gi maanaam dammel bi moom mi te Kajoor te labba Lat Joor doon def guérilla su duggee Jolof génn ñëw songu leen dal di duggaat Bawol taxoon na ñu dem ci Yacine Dior Gallo Gana xaatibanteeg moom ab dëlante muy ab traité ni ko léegi daal dammel teeñ dootu am dammel Kajoor lay yem teeñ Bawol lay yem maanaam dammel mooy yilif Kajoor teeñ yilif Bawol waaye kenn dootu dambe doon dammel doon teeñ léegi teeñu Bawol gii nag yow yaa koy doon gannaaw yow say doom gannaaw say doom say sët waaye nag danga nuy xaatimal ni Lat Joor dootu dugg Bawol mu daal di leen koy signal daal di koy xaatim waaye gis nga ba ñu amee la ñu bëgg Lat Joor faatu na léegi dégg nga lañ koy wekk moom nga xamante ni ba ñuy dem di xaatimanteeg moom ngir mu tere Lat Joor mu dugg Bawol booba di néew ñu woon dafa soxor néew ñu woon day màndi néew ñu woon day jël alali jàmbur waaye ba ñu noppee ci moom gis nga fa mu mujj gis nga seere si nga xamante ni moom lañ koy defal loolu moo tax toujours may wax ni Lat Joor bokku ci yu ñàkk fayda yi doo dégg mukk tubaab yi waxal ko déet ok rayal nañu Lat Joor lu bari Lat Joor sunu noon bi nga xamante ni danoo noonu yooyu rek ngay dégg waaye gis nga tey ci Yacine Dior Gallo Gana ma leen signaloon gis nga li ñu ko yekk fii mu mel ni am xëy mu ni nag tolluwaayam boobu nga xamante ni mel na ni nguuram jeexoon na ba noppi nee na moo taxoon sëriñ bii di Ahmadou Bamba am yaakaar ni bis dana ñëw mu jël nguuru Bawol gi def ko mu doon buurub jullit mu ni nag bi nga xamante ni bii wàcce nañu te Yacine Dior Gallo Gana ndax booba Bawol mënatuñ ko woon a muñ bu boobaa sëriñ bi dana ko mën a wuutu doon teeñ nga gis umpule gi ñu umpule ku tedd ki jamono yooyu tuumaal sëriñ bi ni daa bëgg a falug àddina te duñ la indil mukk ay firnde mooy li ma wax rek ni lépp ci ay tuuma lañu ko teg mu ni sëriñ bi ñuy xalaat rek saa bu fi ci Yacine Dior Gallo Gana jógee moom mu wuutu ko walla mu jël nituk boppam mu wuutu maanaam teg ko fa mu wuutu ci Yacine Dior Gallo Gana bu fekkente ni wuutu gi maanaam wuutu ko munta nekkit mu ak nitam teg ko fa maanaam daal li mu bëgg mooy falu doon teeñ walla mu teg fa koo xamante ni bii ci ay waawam lay wéy ñu ni nag ku mel ni Tanooru Goñ
nga xamante ni xaritub sëriñ bi la maanaam bu sëriñ bi faluwut itam jël ak nitam teg ko fa ñu ne ku mel ni Tanoru Goñ ñu ni sëriñ bi nag ci la daal di dem sanc foo xamante ni bii soriwul Ngaabu ñu ni Ngaabu googu nga xamante ni ki reyoon liet naa mene fa la dëkk muy Tanoru Goñ nee na daal di dem ci province bu ñuy wax laa ci wetu Mbàkke daal di koy sanc ab dëkk boo xamante ni bii daf ko tuddee Touba li ma leen di wax nii mbindum tubaab yi li ci wérut dafa bari dañuy jaawale ndax Ngaabu ga nga xamante ni ma nga ca wetu Tayba Xabsu foofee fa la Tanoru Goñ tëru liet naa mene ak Abdoulaye Seck interprète am ba rey leen Ngaabu googa jotewut ak Ngaabu gii nekk ci wetu Mbàkke waaye ñoom du fekk dégg nañu ñu ni Ngaabu rek ñu daldi ni sëriñ bi Touba xam ngeen Touba sorewul ak Ngaabu gi sëñ Cheikh Lo nekkoon waaye ñoom ñu nga jël Ngaabu ga nga xamante ni fa la teeñ Tanoor reye woon mene ni ci wetu Ngaabu googu fi la sëñ bi sanc ci wetu Mbàkke te kenn ku nekk xam ne nañ Tayba Xabsu fa mu nekk sore na lool ak Mbàkke Bawol kon ñoom ñi ngi jaawale ñaari Ngaabu yi muy Ngaabu gee nekk ci wetu Tayba Xabsu fa ñu reye woon leet naa mene ak Ngaabu gii nga xamante ni fa la sëñ Amsatu Lo ñoom nekkoon kon tubaab yi ñu leen daan jox seen xibaar yi lu ñu leen jox rek ñu jël ndax lii njuumte lu mag a mag la ndax yaari Ngaabu yi bokkul fi ñu toll ku jàng lii boo rombee Ngaabu gii ci wetu Mbàkke da nga naan fii de fi la ñu reye woon liet naa mene te liet naa mene ña ngi ko reye woon ca Ngaabu ga nekk ca wetu Tayba Xabsu ñu ni nag kon sëñ bi ñëw na ci province la boobu ci wetu Mbàkke sanc fa ab dëkk tudde ko Touba kon Ngaabu gale ni mu soree Mbàkke Ngaabu gi jige Mbàkke du Ngaabu gi ñuy wax du Ngaabu gi ñu reye woon liet naa mene mu ñu ni nag moom kat foofu mu tànn ngir sanc fa dafa nekk ci sele bi yoon ndax foofu boo fa jógee mën na dem Gambie wala Fuuta Jalon wala Rip ci Saalum ak Sainte Marie de Beters muy Gambie googee nga xamante ni bii sëriñ bi dana fa mën a jokkoo ak sunu noon bu yàgg boobee doon doomi Tafsir Maba Jaxu Ba te mooy Sayer Mati Ba ñu ni Sayer Mati Ba moomu ak xaritoo ak kóllëre dafa dox ci digganteem ak sëriñ bi la ñu ci jublu ña ngay wax ni Sayer Mati Ba mooy jëndal sëñ bi ay ngànnaay ca Gàmbi ñu ni nag Sayer Mati Ba bu nga xamante ni xaritub sëriñ bi la mu ni nag moom Sayer Mati moomu bu fekkee bi yoon moom ma ngay wax ne bu fekkee liñ ma wax dëgg la si mes informations sont exactes
mu ni nag su fekkee liñ ma wax dëgg la moom Sayer Mati moomu moom mooy jokkoo ak sëriñ bi cërib ak Tanor Goñ ñu ni Tanor Goñ moom nga xamante ni rëy wërsëg moo tax mu doon teeñ ca Bawol tubaab yi ba dee jàng seen mbind doo mën a xam lu tax ndax teeñ Tanor doon na jàppale Sayer Mati la prise de Gombouf xeex boobu ñu xeex ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar Alburi demoon na jàppale ji Sayer Mati ak teeñ Tanor wi teeñ Tanor ba mu ci jógee lañ ko doon topp mu tëru leen ba rey lieutenant Mene kon suñu waxee ni Sayer Mati ak Tanor Goñ ñoom ñooy jokkoo ak sëñ bi te ñi Tanor Goñ rëy wërsëg a tax mu doon teeñ ñoom wërsëg woowee moom ñoom tubaab bi ñoo ko jox ndax bu ñu waxee ni Tanor Goñ xaritub sëriñ bi la déedéet Tanor Goñ kay xaritu tubaab bi la kon ndax lii ñu wax ni doon teeñ gi mu doon teeñ rëy wërsëg la déedéet ñoom tubaab bi ñoo folli ci Yacine Dior Gallo Gana fal teeñ Tanor mi nga xamante ni moo reyoon lieutenant Mene kon am nañu lu ñu bëggoon mu jëfal leen ko ndax mënuñu ko woon a baal mukk lieutenant boobu mu reyoon kon bu ñu bëggee nii teeñ Tanor xaritub sëriñ bi la nitug sëñ bi la sëñ bee ko teg fa ca Yacine nekkoon loolu wax ju yàqu la ndax ñoom tubaab yi ñoo ko fal wax ni moom déggal nañu lu nu ko def loo mu def ko kon doonul tey ngir rëy wërsëg waaye ñoom tubaab yi ñoo ko fal folli ci Yacine ma ñu signé leen toloon ab dëlante ni ko teeñ fal lay sant te ci sa njaboot lay doon mu ni nag teeñ Tanor moom nga xamante ni rëy wërsëg a tax mu doon teeñ ca Bawol juróom-ñetti at yi nga xamante ni sëriñ bi def na ko Touba ndimbal yi ko teeñ Tanor doon dimbale umpul kenn may wax ni tubaab yi seeni mbir doo mën a xam seeni wax fu mu jëm ndax teeñ Tanor nee nañ juróom-ñetti at yi sëñ bi am Touba moo doon jàppale sëñ bi di ko dimbali ci lu mu ko doon dimbalee ca mooma at la teeñ Tanor kalaame cheikh yi Bawol ngir bëgg a fay lislaam jarbaat ba moo jébbul woon dem tuubi ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi Cheikh Babacar Thiargane sëriñ Mor Mané sëriñ Aliou Diouf Lambaye ñëlee ko daane keroog moom teeñ Tanor da leen a woo fa pencum Lambaye naa leen danaa leen tàggale ki laxasaay keroog da leen a boole sol cib urmbal ñuy kenn kennoo far ba jàngay darmbal muy bocci ay gobar di feeñal dàmb di boole dóor ak yow amul far jàmm tanaa baleen Cheikh Bamba mbaama rendi murid yi yëpp ma nga naan ba mandi murid ya naa ko Bamba nas na ruu yi yow ma alas yow faral tey nooy sëriñ Mamar Mané Mbaye ko tontu booba naa ko da ngay kàcci dañuy dem Touba folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk ka doon jëf loolee nan la mën a dimbalee sëriñ Touba moo tax li may wax ni jot na murit yi les intellectuels murit ñu jóg mbindaat tuuma yi nga xamante ni teg nañ ko sëriñ bi ñu dindi ko man de néew naa ci doole lool tuut naa ci lool waaye nag maa ngi feeñal sama yéene ci vidéo yi may def ba ëllëg génération bi ñëw bu ma faatoo tam buñ ko fi fekkee bu ñu jàngee li tubaab yi bind dégg lii ma wax ñoom ñuy jëfandikoo seen xel lañuy doon danañu xam ni tubaab yi kàcc rekk la ñu doon def li baaxoon nag mooy ñu bind woon ko ci ay téere bàyyi ko fi ndax mbind du fi jóg waaye buñ ko defut itam loolu sallallahu alayhi wa sallam waxoon boo amee lu la naqari boo ko mënta faj sa làmmiñ
wala ci jëf itam nga faj ko ci sa xol nun daal weddi tuuma yooyu noo ngi ci def lu nu man waaye lii ay tuuma la yoo xamante ni dindi ko dafa yomb lool. tooñ Tanor rey ab lieutenant tubaab yi jàppuñu ko tëjuñu ko kon kay ñoom la doon seenu xarit. tooñ Tanor jàpp murit ya nekkoon ca ba mu doonee tey gëb la maanaam capital la moo doon Lambaye mu dajale leen di leen mitital ngir bëgg ñu bàyyi Serigne Touba tubaab yi bind ni kooku mooy xaritub sëñ Touba ba ko doon dimbali sëñ bi loolu weddi ko dafa yomb lool. kon tubaab yi seeni mbind kaj ci da caa bari te noon yu ci bari ci ñoom la ñuy sukkandikoo di indi loo xam ne am nañu sax duñu ay noon waaye ay tubaab yi ñuul lañu dañuy daal di jàng li tubaab yi bind rek gëm ko ni mbir ma ni la demoon te loolu lépp ay kàcc la. kon bu ñu waxee ni sëñ bi juróom-ñaari at la def Touba waaye ñoom nee nañ juróom-ñetti at yi mu def Touba yëpp tooñ Tanor moo koy dimbali kon war nañu noo wax ndimbal la lu mu doonoon ak lu mu ko doon dimbale. mbokk yi fii laa yemale juróom-ñetteelu xaaj bi di leen sant di leen gërëm di sant mbokk yi ànd ak nun fu ñu man di toll ci biir réew mi ak bitim réew di sant kilifa yi di sant mbootaay gi nekk ci États-Unis tey jàppale seen chaîne bi te Ahmadou Bamba Mbeng jiite ko ànd ko bokk yam ko àndal saytu ay jumtukaay yónnee ko seen chaîne bi ngir jàpp ci liggéey bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen sant te di leen xamal ni yéen de yéen a ngi teg seen loxo ci chaîne bi di ko puus waaye nag ki tax ngeen def ko yàlla na leen fay. ñoo ngi ziyaare it al oustaz Omar Thiam di ko nuy topp di ko amuk dégg ci li ñuy wax ci ay commentaire am di ziyaare Serigne Mountakha Bachir moom Cheikh Mahamadul Mourtada di ziyaare Serigne Moudou Xaban moom Cheikh Mahamadul Mourtada ak Serigne Moudou Xaban borom Kenzur Rahman fàttewuñu itam Serigne Abdou Aziz Touré. mbokk yi kon fi la ñu yemale juróom-ñetteelu pàcc ba na ma leen ko waxe woon incha allah rabbi dana nu ko topp ba ku nuy déglu di nga xamante ni tappalay tubaab yi ak seenu naafeq ak ay tuuma rek la ñu toppe woon sëriñ bi. ndax ku dem ba Tanor Goñ nga bëgg ko def xaritub sëriñ bi ne doon na jàppale sëriñ bi war nañ ñoo indil nan la doon jàppale sëriñ bi ak ci lan la ko doon jàppale. bu leen fàtte ni lii nuy fii nu toll nag mooy bureau ba ca Ndar sëñ baa ngi teew conseil privé bi teew le directeur des affaires politiques di nettali lii nuy wax. kon noo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaax rek ngeen abonné ci seen chaîne bi ngir vidéo bu ñëw ngeen mën koo jot. di leen fàttali itam ni chaîne bi mi ngi émettre fi ñu toll 24/24 fi ñu toll nag ci ci page xëtu Xam Sam Réew TV ci Facebook foofu ngeen ñu mën a toppee ci direct nga xamante ni waxtu ba waxtu wa del ci 24h/24 ñoo ngi émettre pour le moment ci Facebook bi ci xëtu Xam Sam Réew TV balay yàgg application bi dina ñëw ku ko bëgg seetaan sa téléphone wala sa tablette wala sa ordinateur nga mën ko ci seetaan waaye daal danañu fexe ba ànd ak yéen di leen bëggal ci ay émissions yoo xamante ni bii danañu génn defi ko yooyu yëpp ay projet la yoo xamante ni noo ngi ci kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. waaye français lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere bi soose yóbbu gabang boole koog baraama siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo génne lam de julbeere ñooro rey makki doom ji jàll fuuta tooro ñoo del roy nag almaami Abdu Bukar